dal leen ak jàmm ci seen sport 221 jeune franco sénégalais bi di Boubacar Kamara di évolué ci club bi di Olympique Marseille jamono yi kay di xibaar yaa ngi xam le ne amaan na mu génn club boobu la ci mercato yi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal bu sukkandikoo ci kay di xibaar yi ñi nga xamante ne ñoo di FC Barcelone ak Bayern Munich bokk nañ ci ñaari club yi nga xamante ne jamono tàllal ni seen loxo ngir mën a am jeune franco sénégalais bi di Boubacar Kamara toll ci 22 ans di évolué ci club bi la di Olympique Marseille mu nekk joueur bu am solo nag ndax bu ñu seetloo seen match yi nga xamante ne moom la ñu génn kii di Boubacar Kamara titulaire lay doon ci jongante yooyu le seen coach bi nga xamante ne mooy André Villas-Boas ni ki semaine yi ñu génn doon na xam le ne am na ay club yu mag yi nga xamante ne jamono yi pare nañoo jël ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara te amaan na mu génn foofu la ca Olympique Marseille ni ki mercato yi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal kayiti xibaar bi nag feeñal na ne FC Barcelone bokk na ci club yooyu le gannaaw bi nga xam ne ñoom jamono ñu ngi ci waajal li nga xamante ne mooy seeni élection jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne FC Barcelone gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ci tànku ñàkk kii itam nga xamante ne mooy Frenkie de Jong mi nga xamante ni Bayern Munich pare nañu ngir jëlee ko foofu la ca Barça ki ñu teg seen bët ngir yóbbu ko foofu la ca Camp Nou mooy ki nga xamante ni mooy Boubacar Kamara nekk franco sénégalais nekk foofu la ca Olympique Marseille Bayern Munich ñoom itam gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ci yoonu ñàkk ki nga xamante ne mooy Javi Martinez ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax David Alaba ak Tolisso jamono ñu ngi ut ay renfort gannaaw bi ñu joxoñee ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong ñoom itam ñu pare nañu ngir xëccoo ak FC Barcelone ci ki nga xamante ne mooy jeune franco sénégalais bi di Boubacar Kamara nekk foofu la ca Olympique de Marseille beneen jeune militaire bi nga xamante ni moom la ñuy xamee Cheikh Ahmed Tidiane Niass di évolué ci club bi nga xamante ni mooy Lille nekk foofu la ca France joué na li nga xamante ni mooy match mu njëkk ak Lille ci li nga xamante ni mooy Ligue Europa bi titulaire la woon bokk ci match bi nga xamante ni Lille amoon nañu ko seen diggante ak Celtic ci alxames ji mu ñëw Ligue Europa bi Lille nag dañoo am défaite ci match boobu la 3-2 waaye kii di Cheikh Ahmed Tidiane Niass nekk titulaire première fois ci li nga xamante ni mooy Ligue Europa bi ki nga xamante ni mooy Salif Sané moom nag dellu si na gannaaw bi nga xamee ne gisuñu ko woon ci match yi nga xamante ni Schalke joué nañu ko ni ki semaine yi ñu génn dellu si waat na mu ngi entraîné ak club bi di Schalke 04 te amaan na sax mu joué ci li nga xamante ni mooy weekend bile Schalke nag nekk équipe bi nga xamante ne ba fii ñuy waxee ñu ngi wéy di ami jafe-jafe di ut seen victoire bu njëkk ci Bundesliga bi Salif Sané kon dellu si na gannaaw bi nga xamee ni am na ay match yi nga xamante ni gisuñu ko woon Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané bokk nañ ci 55 joueurs yi nga xamante ni FIFA tànn nañ leen te war a génne ci ñoom li ñu tuddee 11 de l'année lii nag ñu ngi koy amal chaque année gannaaw bi nga xamee ne dañuy tànn joueur bi gën a ràññeeku ci at mi te war a tànn tam li nga xamante ne mooy 11 bi gën a ràññee ci at mi ci kaw loolu am na ñaari Sénégal yu ci bokk comme ni leen ko waxee mooy Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané bu ñuy xool liste boobu 55 joueurs lañ ci jëlagum ci 55 joueurs yooyu la am na 4 africains yi nga xamante ne ñoo ci nekk muy Sadio Mané Kalidou Koulibaly Pierre-Emerick Aubameyang ak ki nga xamante ni mooy Mohamed Salah lii nag mooy 55 joueurs yi nga xamante ni FIFA tànn nañu leen ci kaw loolu ñu war a génne ci ñoom la ñuy tuddee 11 de l'année liste boobu nag dinañ ko publier le 17 décembre bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal dañu koy jeexale ak Paris Saint-Germain di ut li nga xamante ne mooy ay renfort ci mois de janvier bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar yi nag Paris Saint-Germain pare nañoo jënd ki nga xamante ne mooy Dele Alli nekk foofu la ca Tottenham Hotspur nekk ca Angleterre jamono yi Paris Saint-Germain pare nañu ngir jëlee ko foofu la ca Tottenham yóbbu ko foofu la ca PSG ci janvier bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal